أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فصل لأبدغ في الكتب التيرية السماوية يكوجب أسمان إيمانكم سينو جم بالكتب التيرية التصديق مودي دقل بأنها نكا نيوم إنزالها سينو واتي حقيق أجي دقل وأنما أكنك لنغا خمني فيها نكنا تيرية محن بولسين حق دقل بلا شك جل بن سك سكا بلا شك فمن صدقها كل دغلل نالمو ام الخلا كويا yi gëna téré yi moy ngay gëm né yalla moy tan ñenn ci doomi adama yi di leen sax luñu wara jotali jibril nak moy ndaw lim daan yoni su ko defé nak buñ ko saxé yonante bobé mu jotali ko lolé mu jotali mën nañu dem ba bind ko muy ay téré ñi diko mëna joxlante diko jang ka jëfé melni sun alquran ji ci ciosan yonent bi da ko daan bindulu am ñukoy bindal wahyu gi ba nim fi joggé bañu bindat ko dajale ko mu dal def nak ab téré bu ñuy joxlante ci kaw suuf ak tawrat rek mom la yalla wacce won ci Musa mu nek ay alwa bamna wa alqal alwaha wa aghadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi kon ñi gëmé téré moy nga gëm ne rek yalla ci ciobarem mo tanon ñen ci ay jaamam yabal leen ci doomi adama yi salen lañ wara jotali lolé nak ñu top ko ba def ko ay téré diko jokkalante ci kaw suuf nga gëm ne téré yoyu nak lepp la ca nek deug la go xamné yalla ko bëgg jotali ay jaamam ku gëm nak téré yi moy gëm la ca nek te jëfé ko ngir yalla daldi am kawek aduna ak alakhirah ci gattal man nga ne ku gëm alquran mi nga xamné mo mujj ci téré yi té ëmb na la téré yi ëmbon yépp menn mom yoré nako ku ko gëm té jëfé ko rek daldi am kawek aduna gu alakhirah am texek aduna gu alakhirah ngërëmul yalla lol aduna ak alakhirah ñu baña faté né téré yalla waccé won ci asaman kat alquran rek la ci warlu né mo koy sammu ba dara du ko soppi ba bam koy sop mu yëkëti ko téré yu bokku te alquran rek alquran dañoo jangal nénu yi ci mujjoon te seenu tur siiw muy lu melne at tawrat ak a injil ñako yalla joxoon dañu top seeni bakkan soppi ba nga xamé né wuté na lool ak nako borom bi wàccee woon nga xam ne kon ba léegi da nga di gis ñu ne lii téere tawraat la wala linjiil la waaye nag nga bañ a fàtte loolu ci borom bi wax ne ñañ ko joxoon dañ koo soppi ba meletut na ko borom bi wàccee woon xadadu haa seen bu lim xadun téeméer laak ñeent wayaawun fukk silat wàcceef na ko min ha ci ñoom xala adama ci adama fii maa ci la nga xam ne xadd sabata sax na noonu juróom fukk xala shisa wàcce nañ ko ci shisa ibnihi kay doomi adama suma laamun topp fanweer xala idrisa ci idris yaawun ak fukk alal xilli ci xaritub yàlla ba wila an ci ak toftale mu ne limu téere yi nga xam ne mom la yalla wacce won ci ñenn ci ay yonantem limbi témèr la ak ñent xaaf ak dal xaaf moy témèr dal moy ñent sunu mam adama yalla wacce na ci mom fukki téré domam 6 yalla wacce won na ci mom juroom fukk idris yalla wacce ci mom fanweri téré
xaritu yàlla bi Ibrahim yàlla wàcc ci moom fukki téere loolu boo ko boolee téeméer la mu des ñeent ñi tawraatuha tawreet seen xadi tawaaha làq na ko maanaam ame woon na ko rek ñu wàcc ko ci moom Muusa injiluha injil seen xadi tawaaha moo ëpp ci yax yi ñuy gis waaye dafa mel ne xadi tawaahu rek moo yelloog injil xadi tawaahu làq na ko Isa suma xawaa topp làq zabooraha saboor seen daawud kama xtawaa naka mu làqe furqaanaha furqaan seen almahmuud kañu sant muy muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa alayhim ajmain gannaaw li mu téeméer bi nga waxoon ñeent koy mottali xam nañ seeni tur moom boole ja at tawraatu al injilu al zabooru al furqaan at tawraat yàlla wàcce woon ci yonente yàlla Muusa al injil mooy ba mu wàcce woon ci Isa al zaboor mooy ba mu wàcce woon ci Daawud al furqaan mooy alquran ji nga xam ne moom nga miin yàlla wàcce woon ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nga xam ne kon téere yi itam ñeenti téere yi moom da ngay jàpp seeni tur gëm ne ay téere lañu yàlla wàcce woon ci ñeent ñii téeméer bee nag moom boo gëmee ne yàlla wàcce woon na yeneen téeméeri téere rek mu daldi doy alayhim yàlla na doole nekk ci ñoom assalaatu dooli teral wasalaamu ak dooli wóolu maa xabbahum li fekk sopp na leen rabbul wara borom bi dee fi assalaamu ko ejju mucc ci ayub dafa ñaan ñoom ñëpp yàlla dolli leen teraanga ak jàmm saxalal leen ko li fekk mi ngi leen di sopp te na mu leen soppee moom yàlla du dañ mukk kon nag yàlla na leen saxalal teraanga ak jàmm faawu mu jàll si ci yonante yi ndax balaa jënee kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la ca teg faslun li ab dog la fi rusuli ci yonante alayhim yàlla na doole nekk ci ñoom assalaatu dolli teral wasalaamu ak dolli wóolu